l'islam nanguwul gan nanguwul lu bees ba l'islam soso ba léegi ko jàng taarixu l'islam bépp xalaat bu ci juddu muy bu bees war nga koo xam ni yow mi nga xam ne da nga bëgg a saxal bëgg a yeete bëgg a waare bëgg a xam li ci sosu ak li ci sosuwul woon ndax ñàkk a xam li sosu ak li sosuwul woon indil nañu bari defe ne tasawuf bokkul ci l'islam man gis naa jàngkat boo xam ne dem na ba ne tasawuf dañ koo dugal ci l'islam te bokku ci kooko gën a réere taarixu l'islam ndax xamul ne tasawuf ni mu bokki ci l'islam mooy naxwu ni mu bokki ci arabiya xam ngeen ne ñoom imrul qays ak zuhayr ak naabixa ñi nga xam ne ñoo doon way yu rafet yooyu nga xam ne seenu arabiya dafay yéem nit ñi ba ñu toxale ci ñoom seeni wax ndax di ko yéem ñooñu jànguñu woon naxwu boo leen laajee luy maf'ul wala luy fa'il wala luy sifatul mushabba wala luy zarf wala luy nasab wala luy atf wala luy xas yooyu yëpp xamuñ ci dara ndax dañ koo judduwaayoon xame ko ci biir langue bi ñu mbokkal ni nu dégge wolof nga xam ne aaji woowunu ñu dinu xamal ne nu kii mooy sujet kii mooy verbe kii nom la kii leneen la kii leneen la adverbe ak yëpp ñu xam aaji woowunu ñu xam ko ndax danoo meen langue bi juddoo ko noonu la saxaaba yi dundee woon l'islam mii nag ba xamee ko keneen ku bëgg a jàng l'islam war nañu sàkk terminologie maanaam baat yoo xam ne moom la ñuy tuddee liñ la bëgg a xamal ndax luñ la bëgg a xamal war nañ koo sàkkal tur ba ne la nangam ji mooy nangam foo ko gisati xam ko ndax saaba yi buñ leen indiloon ci fiq bii ñuy jàng am na ci baat yoo xam ne buñ leen ko indiloon duñ ko xam te ñoom ñoonu gën a xam jaamu yàlla googa ak atte yooyu waaye tur yi ñu sosaat nun def ko istilah def ko convention suñu diggante ngir di ko jànge moom la ñu xamul tasawuf noonu la demee lépp loo ci xam ne lii bokk na ci tasawuf ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jël ndax tasawuf ay ponkam juróom-benni ponk rek la bi jiitu man mooy lan sumtu noppi yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf daan santaane noppi ndax nee na doomu aadama dana wax baat boo xam ne du ci jublu lu dul reeloo ñi muy waxal te yomal xiram dana ci xalambaay ci xuri safara juróom-ñaar fukki nawet soog a daanu ci safara soog a daanu ci xootaayi fa mu jëm te loolu wax rek ko te xam ngeen ne rambaaj ci wax lañ koy defee wax lu la wóorul ak fen ak njiñ ci loo xam ne lii du dëgg ak yooyu yëpp ak fàtte yàlla ngir werante ak ngir coow loolu lépp wax a koy indi loolu moo tax noppi bokk na ci lii aar xol ba nga xam ne ayib yu bari du ca dugg am na wàlli yoo xam woo xam ne bi mu tàmbalee digal taalibeem daf na ko dil wax tuuti te waxtu sa njàpp tojee nga jàppaat daf ko bëggoon a xamal yoonu yàlla mu tàmbalee ko foofu kon noppi dañu ne bu wax rafetoon ba di wurus itam noppi ba rafetoon ba di xaalis it noppi di wurus nga xam ne kon da nga noppal malaayika yi nga xam ne loo wax ñu bind ko te yowmal xiyaam lépp loo waxoon da nga ca jaar bala yowmal xiyaam itam bàmmeel boo ci duggee lépp loo defoon ak loo waxoon da nga ko bind te da nga ko waxaat te kon dana doon coono nit ci wax nit koo xam ne dafa bari wax kon noppi ngëneel la loo xam ne beroo koy maye sumtu mooy noppi gannaaw noppi mooy xiif bu digg doomu mooy ñàkk bàyyi reggaay ndax reggaay day indi lëndamaayu xol day toxal leeri xol day wàññi leeri xol moom reggaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doomu aadama mësula feesal ndab lu yées biiram ndax nit ki bu reggee rek nelaw wala fo mooy daal di nekk ci boppam te bu dëkkee reggaay deretam day daal di tal te bu deretam talee nelaw daf koy yomb te itam leeri xolam day daal di woyof day daal di doyadi moo tax ñu sopp lekk gu yem ak soyal ko day leeral xol day dimbali nit te itam xiif xam ngeen ne faral naa koy misaal naan ci misaal dañuy wax ne suñu borom bu mu bindee bakkan ngir xam le nekk ne bakkan moom xiif rek la gën a ragal bi mu bindee bakkan daf ko ne yow yaay kan maay kan man maay kan bakkan ne ko yow yaay yow man maay man suñu borom dugal ko ci safara ba muy juróom-ñaari fan dellu ko dugal ci safara ba muy juróom-ñaari weer ñaari ay bés juróom-ñaari weer bi ci juróom-ñaari at yépp bakkan di tontu lam tontu woon rek bi mu ko xiifalee juróom-ñaari waxtu rek bi mu ko laajee mu dal di wàcc dal ne man maay sa jaam bu xeebu bu suufe bii yow yaay borom bu sell bu tedd bi mu dal ne ko yow kon sa notukaay mooy xiif kon xam ngeen ne aljuu tawilu bu digg doomu bokk na ci yi gën a rafet te bokk na ci kenn yu tasawuf te ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko jëlee ndax daana fab doj teg ko ci biiram yeew ci kaala gi ba mu dëgër ngir xiif ba nga xam ne du mën a taxaw ndax xiif te itam gannaaw moom daana toog ñetti fan kadir du tàkk ci këram nga xam ne tàndarma ak yeneen yu woyof rek lay lekk te bu daan lekk itam du weesu ñetti tib te ñetti baaraamam ñii lay lekke
xam nañ ne kon lekk gu néew bokk na ci li nga xam ne ahlu tasawuf fonk nañ ko te loolu kon ci yonent bi la daal di jóge as-saharu mooy fokk bokk na ci fonki tasawuf mooy guddi gi ngay julli wala ngay jàng alxuraan wala ngay xalaat yàlla wala ngay xalaat sutra yu bàmmeel wala ngay xalaat mbirum xam-xam wala mbirum jaamu yàlla wala ay masala ni ki imam Malik daawoon def yooyu yëpp bokk na ci yi nga xam ne kii tasawuf la kon fonk yooyu nga xam ne bi ci mujj mooy ragal yàlla bii ci biir ak ci bitti bu nu ne yooyu bidaa la te lu ci nekk ñu jëlee ko ci hadis yu wér saaba yonent bi daan ko jëfandikoo saaba yi daan ko jëfandikoo ku ne bidaa la xamuloo luy bidaa kon tasawuf xaajul di jóge ci bitim réew ñëw ci lislaam déedéet alxasan al-basri bi nga xam ne ci moom bokk na ci yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar dañu ne dafa gisoon juróom benn fukki ci ñi xare woon Badar te ci ñooñu la royee tasawuf ci moom la tasawuf jógee ba jaar ci Sayyidina Junayd bi nga xam ne moom la ñu tuddee sayyidu taifati ak tasawufiya as-sufiya moom Sayyidina Junayd bi moom moo doon taalibe alxaarisul muhaasibi kooku nga xam ne ba tey taalibe alxasan al-basri la woon moom Sayyidina Junayd bi moomu xam ne dañu ne mooy sangub ahlu tasawuf bokkoon na ci borom xam-xam yi nga xam ne ñoo gën a am solo ba ñi nga xam ne ñoo bokk ci xarfi yoone yooyu ma doon wax nga xam ne dañoo bari weddi lépp loo xam ne ñu ne yonent bi daawu ko def sax naw nañu Sayyidina Junayd moom ba mosuñu koo critiquer mukk mel na ki Ibnu Taymiya mosula critiquer Sayyidina Junayd mukk mosula critiquer Cheikh Abdul Qadir Jilani mukk mosula critiquer itam koo xam ne kii demee na na alxaarisul muhaasibi ñi nga xam ne daal ñoom la gënoon a dal ci seen kaw mooy Muhyiddin Ibnu Arabi ak Ashibli ak ku mel ne Ibnu Sab'in ñooñu la daan faral dal ci seen kaw di wax ne dañoo dugal ci lislaam lu ci bokkul te loola itam du woon loo xam ne lii dafay bitim réew ñu di ko loola seen tajriba bopp rek la mooy di li ñuy wax expérience kon tasawuf mooy ruuxu lislaam mooy yuqu lislaam tasawuf ku ko amuloo dara ci lislaam imam Malik ci boppam mi nga xam ne cim ngërëm la ñu nekk nun waa Sénégal ak li ko dale fii ba Madina waa Madina cim ngërëm la ñu nekk ñi gën a bari ci jullit ñi cim ngërëm la ñu nekk li mu wax ci tasawuf nee na wa man tafaqaha walam yatasawwaf faqad tafassaqa wa man tasawwafa walam yatafaqah faqad tazandaqa wa man jamaa baynahuma faqad tahaqqaqa képp koo xam ne xam nga fiq topp ko te soobu woo yoonu tasawuf faasiq nga maanaam saay nga koo xam ne topp nga tasawuf te xamuloo fiq maanaam lu xaraam ak lu xalaal kookale zindiq la ku boole fiq ak tasawuf nag kooku mooy ki nga xam ne àgg na mooy li Cheikh Ahmadou Bambay wax ne wa man jama baynahuma faqad tahaqqaqa wax na ko ci Masaalikul Jinaan way ko ne axraja zal xukmu imaamu Malik rahimahu wa radiya anhu Maliku naka imaamu Ahmad ibnu Hanbal moom itam nga xam ne moo mujj ci borom ñeenti ngir yooyu ku fonkoon tasawuf la ndax dafa daan ziyaare ji Shaybaanu Raayi di ànd ak limaamu Shaafi di ziyaare Maaruful Karxi nga xam ne daf daan góof ci kanam Maaruful Karxi ba doomam yi nga xam ne mooy Abdullahi daf ko daan wax sa xam-xam bu bari bii Maaruful Karxi mi nga xam ne jàngul dara ngay góof ci kanamam mu ne ko laa noppil bul waxati loolu lu ñuy doyee xam-xam ngir bëgg a mel ne Maaruf li Maaruf am la borom xam-xam yi bëgg limaamu Shaafi biñ ko nee moo ndax lu tax ngay góof ci kanam Maaruful Karxi ndax Maaruful Karxi ku gàtt xam-xam la mu ne laa wax nga lu rëy Maaruful Karxi suñu borom daf ko won li nga xam ne moom la ñuy làmbatu nun li ko ñuy làmbatu moom la ko suñu borom won kon nga gis ne muy imam Malik muy imaamu Shafi muy imaamu Ahmad ibn Hanbal ñoom ñëpp ci leen ñeenteel muy Abu Hanifa yoon yi nga xam ne ci la tasawuf jaar ba agsi ci ulama yi ci moom bokk na ci ñi nga xam ne ci lañ jóge ci la ndax moom ci boppam mooy ku jëlee ci Al-Hasan al-Basri moom l'imam Abu Hanifa kon borom ñeenti ngir yi nga xam ne ñooy kilifa yi ñi nekk ci ahlu sunnati ñëpp amuñu sikki sakka ci ne tasawuf mooy ruuxul islam kon képp koo xam ne am na loo ciy wax ñàkk xam dong lay mën a doon waaye du leneen l'imam Ahmad ibn Hanbal moomu bi nga xamee ne yonent yàlla al-imaamu Shaafi génn na gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadisul mihnati xam ngeen ne abbasi yoone yi bi ñu toppee mu'tazile yi mooy ñi nga xam ne dañuy sukkandikoo xel ak di sukkandikoo philosophie bëgg koo ne dañuy ndax diine dafa am ay xuraafa ak yeneen yu ci nit ñi dugal te philosophie la ñu mën a jëfandikoo ngir dindi caaxaan yooyu yëpp ñooñu bi nga xamee dem nañ ba not ba bëgg ne alquran bindeef la mu yàlla bind te ulama yi taxaw ci seen kanam ne leen loolu duñ ko xalaat
bi nga xamee ni looloo ngi bëgg a am limaamu Saafi moom dafa gént gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko neel Ahmad ibn Hanbal daañu ko nattu waaye bu mu ñëwee danaa ko yëkkatil drapeau boo xam ne du daanu ba yomal xiyaam imaamu Ahmadu mooy ki ñu gën a sonal ci wax ne alquran lu ñu bind la alquran mbindeef la limaamu Ahmad ibn Hanbal dafa ne jëlewuñ ci yonent bi wala ci saaba yi wala kenn koo xam ne da nga wax ne alquran mbindeef la alquran waxi yàlla dóor yi ñu ko daan dóor nañ ko ñeen fukki yar yoo xam ne biñ ko koy dóor dañoo yeew tànk yi wékk ko bopp bi diggante bopp bi ak suuf mat xasat nga xam ne dóorkat yi doon kenn du ñaar dañuy toftaloo ko dikk dóor jàll sa morom ñëw dóor ñu dóor ko ba mu xëm ñu teg bojjukaay yooyu ñuy bojj ci kawam di ci dëgg ba deret ji fees dell ak mbum mi si bi nga xamee ne loolu lépp dañ ko doon def ngir bëgg mu ne alxuraan lu ñu bind la mu bañ limaamu Ahmadu moomu nga xam ne dafa daan topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba nga xam ne lu yonent bi daan def rek noonu la koy jëfe du ci yokk dara du ci wàññi dara ba nga xam ne képp koo xam ne kii ci ulamaaw yi waxoon nga ne alxuraan lu ñu bind la dootu wax ak yow dafa lay gàddaay dóor yi ñu ko dóor ak métital bi ñu ko métalital ak niñ ko tëj yépp ak jéng yi ñu daan def ci yeel yi di ko jéng yépp taxul mu masoo nangu benn bis ne alxuraan lu ñu bind la kooku nga xam ne xéroon na ci topp sunna si yonent bi ba dara desul moom ci boppam moo gën a gëm tasawuf nit ñi kon képp koo xam ne liir nga li tubaab yi bind naan tasawuf dañ ko jëlee ci chrétiens yi wala dañ ko jëlee ci juif yi ku yomba réeral nga sa xam-xam moo xool boo toppoon taarixul islam da nga xam ne ni naxwu maanaam grammaire ni ñu ko jànge ci arab ngir mën a dégg arab noonu la ñu jàngee rek tasawuf ngir bëgg a mel ni jaar ci yoon wi sahaaba yi jaaroon ndax ñun buñ ne dañuy roy yonante bi duñ ko déggee lu dul ci ne ni mu daan jaamoo ci saahir rek fekk na des na lu bari li des moo doon xolam ba nga xam ne dafa leeroon dara ci àdduna dugg ci xam boroomam nangu boroomam wacc àdduna ca gannaaw fas yéene jubal mbindeef yépp feeñal dëgg royunu ko ci jikko yooyu lu dul roy ko ci zahir booba royunu ko bu nu ko bëggee roy nag ci baatin tasawuf dong moo nu ko mën a may leneen lu dul tasawuf mun nu ko mayal ndax faqih bu jàngee fiq du ko xamal buy julli lu dul ne na nga jàppe ndox moo xam ne mi ndox mutlaq la na nga matal ñeenti rakkaay béréb bi ngay jullee na laab li nga sol na laab sa yaram na laab nga ànd ak njàpp na nga jublu penku bul wax bul jëf geneen jëf ba julli gi àgg loolu rek la koy wax waaye bu fekkee ne biir julli gi mu ngi xalaati adduna xelam demul ci yàlla demul ci li muy julli mu ci ba sëlmalit fiq lu yàgg-yàgg du ne ko sa julli gi baaxul tasawuf rek ko mën a xamal ne julli gi mu julli amul njëriñ ndax julli liñ ci jublu mooy déeyaaleeg sa borom waxtu bi nga xamee ne kabbar nga jaay nga sa bopp yàlla jaay nga ko say bët dootoo xool lu jëm ci adduna jaay nga ko sa lamiñ dootoo wax waxi adduna jaay nga ko say nopp dootoo déglu kuy wax waxi adduna jaay nga ko sa yaram wi dootoo jëfandikoo lenn lu jëm ci lu dul julli gi sa xel mi da nga ciy teewal yàlla rek nga teewlu màggam gi ak réyaayam gi taxawaay bi ngay taxaw ni nga koy teewloo na ngay taxawi ëllëg yowmal xiyaam boole ko toroxlu waxtu woo xamee ne rukkoo nga li ngay fas mu di selluk suñu borom nga di ko sabbaal sabbaal ga gën a mat sa xel du nekk ci lu dul màgguk suñu borom gi sëgg gi nga sëgg ngir warmaal ko boo këppee sëja sa kanam gi nga fonk nga teg ko ci suuf ngir wan sa borom ne wàcc nga xam ne torox lu ngay fas foofu torox lu gi gën a mat loolu lépp nga xam ne tasawuf moo la koy jàngal moo lay xamal ni waxtu bu sa xel demee ci lislaam ci leneen lu dul lislaam diggante boobu duñ la ca fay dara bu fekkee ne dem na ci loo xam ne ak mooy la bàkkaar lay doon bu demee ci lu dagan te muy mbirum àdduna diggante boobu duñ la ca fay dara bi nga kàbbaree ba bi ngay sëlmal tasawuf kon mooy ruuxu diine mooy yuqu diine moo ñuy xamal diine ñi nga xam ne dañoo mel ne ñi ma dégg ñuy wax bis ci rajo naan ñiy takk gàllaaj maanaam téere ay alquran yu ñuy takk dañoo dof du jëriñ dara nit ki ndax alquran gàllaaj taxu koo wàcc li ko tax a wàcc mooy digal la li nga war a def tere la li nga war a def ba misaal mu ñaaw naan mu ngi mel ne code de la route bu fekkente ne code bi lay jàngal na ngay dawale oto baxal nga ko naan wala nga takk ko du la tee def accident lim la digal ak lim la tere nga war a jàng wattandik ko noonu la mel nga xam ne kon pour ñoom alquran amul benn secret amul benn barke amul dara mu ngi nuroog rek loi boo xam ne nit ñoo ko wote wala kon bu fekkee ne alquran dañ ko bëgg a assimiler ci code de la route alquran kon duñ ko jàng ngir jaamu yàlla mu jëriñ ci dara alquran duñ ko méditer ngir di ci génne yenn xam-xam
kon yonente bi sallallahu alayhi wasallam du ne ma min harfin min hurufil qur'ani illa wa lahu zahrun wa batnun du ne lil qur'ani haddun wa matlaun wala wa lil qur'ani batnun wa lil batni batnun ila sab'ati aqtunin kon du ne alquran du ne wala wana qur'anan suyirat bil jibal aw qutti'at bihi al-ardu aw kullima bihi al-mawta bal lillahi al-amru jami'an bon bu fekkonte ne ñoom alquran dañ koo jàppe ne li mu nuy digal ak li mu nuy tere dong fa la njëriñam yem te mënuñu koo weesu te amul leneen lu muy jëriñ kon doomu aadama bi lu muy durus alquran na jàng fiq rek xam liñ ko digal ak liñ ko tere kon lu muy jaamoo yàlla di durus alquran kon ana lu tax muy jaamoo yàlla alquran lu tax bu fekkee ne alquran loolu dong la yonente bi sallallahu alayhi wasallam kon ñoom dañoo bëgg ne kon juum na wala xam-xamam matul ndax daana def di bu ko dara dee metti mu tari fatiha ak isaar tafli ci loxoom raay ko kon nag yaakaar na ne bu fekkee ne alquran amul leneen njëriñ amul benn barke amul dara lu mu mën a def amul dara lu mu mën a jëriñ kenn lu dul loolu tuutal nañu lu yàlla réel te wayfal nañu lu yàlla diisal alquran buñ ko dee jàng Ahmad ibn Hanbal bi mu géntee gis yàlla daf koo laaj ana lu la gënal ci jaamu la nit ki la muy def ngir di la ko jaamoo lu ca gën lu la ca gënal mu ne ko xanaa jàng alquran mu ne ko xanaa kon di jàng alquran fekk nga xam maanaa yi mu ne ko xam comme ñàkk a xama ci yam jàng alquran rek nga xam ne kon alquran boo xamul maanaa yi itam boo àndee njàpp tiim ko mu wóor la ne wax yàlla ngay wax sa xol bi tiit ndax ree gi xam ne moom la alquran rëy fonk ko foog bi nga xam ne moom nga war a fonk sa waxi borom nga di ko jàng xaraf wu nekk njëndi la ci àjjana xaraf wu nekk kër la ñu ne waxuñu bismillahi rahmaani rahim bismi xaraf la laahi xaraf la rahmaani xaraf la déedéet baa bi lañu wax ne xaraf la siin si xaraf la mim la xaraf la kon alquran ci boppam la ko tàmbalee ci fatiha jaar baqara bi nga agsi ci suratu naasi xaraf yooyu yëpp xaraf bu ci nekk bu fekkee ne yaa ngi jàng alquran te gëm ko jox ko worma ji nga xam ne moom la yeyoo xaraf bu ci nekk ngi lay ñaanal boo xamee ne nag yaa ngi def lu la neex ngay jàng alquran te joxuloo ko worma ji ci war màggaloo ko ci sa xol jubluwoo penku ànduloo njàpp ànduloo ko dal ànduloo tiitum xol teewloo yàlla ci sa xol xamuloo ne lii ngay jàng lu foor a foor la boo fa jógee lu la neex def xaraf baat boo jàng aay joo jàng mu di la rëbb te waa ji def noonu salaatu ala nabi ak astaghfirullah mu ëpp njëriñ ci moom jàng alquran waaye alquran jàng ko farata la ndax mooy secret bi tee asamaan ak suuf waxtu woo xamee ne nit ñi bàyyi woon nañ ko suñu borom dana wàcc ci mbugal moo xam ne dara du ko delloo gannaaw te day matale mbindeef yëpp ndax bu ñu bàyyee jàng alquran wala ñu bàyyi digle lu baax ak tere lu bon buñ ci maasee yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana wàcc ci mbugal te bu boobaa dana leen xiir ci jëmm joo xam ne dana leen teg lu seen fit attanul te ñi gën ci yéen bu ñu tàllalee yàlla seen loxo di ñaanit yàlla du nangu mukk ñaan gi kon doomu aadama yi nañu saxoo jàng alquran te nañu saxoo digle lu baax ak di tere lu bon di fàttali ëllëg di fàttali yàlla jàngum alquran bi ñu laajee Imam al-Ghazali kañ lay wàcc doomu aadama dafa ne jàng alquran du wàcc nit ki mukk feeg benn diir bu gàtt la koy wàcc mooy bi mu nekkee ci hadratul quds nan la ca doomu aadama bi àgge du ki nga xam ne àgg na ci yàlla tax ñuy wax mooy jëmm ji nga xam ne teewlu na boroomam ba yëg ko yëg boo xam ne cëram yëpp tiit na ba nga xam ne xelam nekkatul ci moom jamono boobu nga xam ne ki daanu bay xaaju fa mu toll nga xam ne àndatul ak xelam mën naa daanu ci teen bi wala mu wadde ci fu kawe daanu ci suuf foofu xolam di toll ci diggante bu mu ne déedéet damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis mu naan doomu aadama bu ragalul dara lu dul yàlla du xiir dara ci kawam diggante boobu nag bu fa doomu aadama bi tolloo te mu xaal ci moom nga xam ne day daal di dañ bu fekkoon ne maqaamaam la daf cay sax ba faw bu fekkee ne maqaamaam la nag nga xam ne xolam day toll foofu te du ko jóg mën naa jaar ci kaw ndox mi ci géej gi te du lakk mën naa dugg ci biir safara yi du lakk mën naa jóge ci kaw daanu ci jiital boppam te dara du ko jot diggante boobu nag nga xam ne diggante bu gàtt lay doon ci borom xaal ji nga xam ne dafa koy indi mën na fekk waa ji sax lu doon nit koo xam ne jege na yàlla wala am na xam-xam boo xam ne jegel na ko yàlla waaye nag xolam ci diggante boobu day ngëm boo xam ne day yëg boo xam ne leeruk suñu borom leer lañ koy sànni moom moo def carax ci moom boo xam ne diggante bu gàtt boobu dootu ci yëgati dara dootu ci xamati dara diggante boobu moom jàng alxuraan wàcc na ko waaye waxtu bu ci génnee
dal dina war a jàng alquran nga xam ne al ismul azimul azam bi ñuy wax nga xam ne mooy secret bi gën a màgg ci bu ñu jox doomu aadama moom ak li ñuy wax asirul masun al ismul azimul azam boobu nga xam ne ki gën a foor ci nit ñi ci adduna ci jamono bi moom doo nga koy amee moom la ñuy tuddee al qutbul xaws moom doo nga koy am wala chaz nag mooy ku ñu beral loxo mën na bañ a mën na doon wàllu yu normal wàllu yu woo xam ne rek wu ordinaire la mën na koo am waaye bu ko defee loolu am rëcc rek lay doon waaye xutbul xaw soo ko war a am borom tur woowu sax bu bàyyee jàng alquran wala mu bàyyi salaatu ala nabi mën naa yàqule kon salaatu ala nabi ak jàng alquran du wàcc nit mukk te benn julit waru ko bàyyi féeg yaa ngi dund waxtu woo ko bàyyee rek bi am jot ci yow ah al ismul azimul azam boobu nag sallallahu taala alayhi wa sallam bi ko ko indilee sayyidatuna Aïcha laaj ko dafa ne ko teela nañ mu xamal ko jigéen wala safi mooy borom xel mu matul lool ñu ngi tuddee safi nag ci maqaama boobu mooy nit koo xam ne rek am na àgguwaay yi nga xam ne dese nga caa àgg maanaam sag farlu ak sa matuk xel ak sa ragal yàlla àggu ca duñ la ko xamal ak sirul masuun nag ba tey moom it ci secret suñu borom yi lañ nga xam ne boo ca àggee la xewoon ba suñu borom bindagul sax daf lay leer ne sa tënk yi sirul masuun boobu boo ca àggee boo ko gisee mooy forme bi gën a kawe ci forme wax yu sa cër yi benn dootu ci mën a def lu naqar yàlla benn dootu ko ci mën a def mooy axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa allah secret boobu moom la moo tax sëñ Tuubaa waxaat ne allamani ma kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi xam gi mu xam la suñu borom bindagul dara lim gis sirrul masuun a tax bépp jaam boo xam ne gis nga sirrul masuun da nga xam waxuma la yow ma alastu waaye la ko jiit ba nga xamee ne suñu borom bindagul dara lu dul alxaqiqatul muhammadiya lépp a ngi lay leeral la sa témp bi loolu moo di asirul masuun sirrul masuun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko daan gis ndax beneen jëmm bu dul yonent lu jiitu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gis na asirul masuun wala déet wala maa wuy ñi ci gën a bari dàq nañu loolu dàq nañu gisu sirrul masuun benn nitu yàlla boo xam ne doo yonent ci ñi jiitu Muhammad waaye bi Muhammad dikkee ba léegi am na jëmm yoo xam ne suñu borom wan na leen ko te bari nañu itam ñoo xam ne gis nañu asirul masuun ba tokkam ci ko suñu borom wan leen ko ba wan leen la nga xam ne mooy li ko jiitu ak la ca topp lépp suñu borom leeral leen ko kon li doon wax sànq dafa fekk rek ne yàlla dafa am ay secret yoo xam ne bunt bi jiitu ci ubbi ko mooy gëm ko ku ko gëm na ne bunt yëpp tëju na ci moom du ko am mukk ba ma muy dee ki ko gëm mën na koo sàkk ko sàkk bu fekkee ne dogal nañ ko ci moom dana ko am ki ko sàkku te attan caa sonn te sax ca mooy ñaare ki nga xam ne yàlla dogal na nar ko koo wërsëgale yooyu secret yooyu ku ci am benn nga mën a xetli ay jaam da nga mën a fekk jaam boo xam ne li ñuy wax reynu sikk la soo xam ne day muur xolu nit ki ba benn leeru yàlla dootu dugg ci xolam nga xam ne jaamu yàlla day nekk lu mu tayyeel ba nga xam ne julli ñaari rakka jóge fii dem kokki dellu sax gën a yomb te bu àggee ci diggante boobu reynu moom day wàlle da nga bokkam ñam sax ki nga xam ne am na reynu tooke jooju jóge ci diggante baaraamam yi ak weewam yi wandeelu ci ndab li boo ko lekkee moom dana dugal ay sikk ci sa xol dana dugal tayyeel jaamu yàlla ci sa xol kon reynu boobu moom jëmm jooju nga xam ne am na secret boobu mën na koo dindi ci nit ki dégg ngeen juróom-ñeent ñooñu nga xam ne ñooñu wax ñooy ahlul laaraaf nga xam ne du ñu dem àjjana du ñu dem safara téere yi wax nañ ko lim nañ ko muy juróom-ñeent lim nañu ne yéefar bi nga xam ne dafa tabe jaamul yàlla du dem àjjana ndax yàlla ku ko jaamu rek doo dem àjjana àjjana moom ku jaamu yàlla rek a cay dem waaye safara itam ku tabe du ca dem ndax tabe dafa bokk ci melo yi suñu borom te suñu borom ku am wenn melo ci meloom yi du la lakk kon yéefar bi tabe du dem àjjana du dem safara la araaf lay dem ñaareel bi mooy jullit bu nay bi ku nay nga xam ne doo jëriñ daanaka nit ñi dara lu am solo doo joxe aji nay jooju ku nay du dem àjjana waaye jaamukatu yàlla jaamu na yàlla lu tax du dem safara
am na ngëmit ngëm goo xam ne dana dox digganteem ak safara ndax am na ci ngëm kem boo xam ne boo ko amee rek doo dem safara mukk am na ci kem boo xam ne lu toll ne pepp pënd ci ngëm ku ko am boo du tee dem safara moom loolu du tee dem safara waaye boo ca demee da nga ca génn waaye boo ca amee lu toll ne doomu gëjaanga safara du la lakk am na ci loo xam ne boo ko ca amee booy jéggi siraat safara wa day bëgg a fay mooy li wax ne juz yaa mu'minu fa inna nuura wajhika yutfi'uni kon ki nga xam ne dafa nay te jaamu yàlla am ngëm dugg àjjana dugg safara la araaf lay dem naka noonu bi jaam amee nit ki nga xam ne dafa am alalam liggéey ko mu lew ko mu jëndee ko jaam ci bi nga xamee ne jaam dana am jaam boobu bañ kàttanu boppam ak i pexem tax mu bañ te fayul kooka alalam jotoowul goreeluñ ko mu dem di jaamu yàlla bañ a jote ci dara jaamu yàlla gi mu doon jaamu yàlla te gëm ko dana tax du lakk waaye du dem àjjana ndax xàq joojee naka noonu doom ji nga xam ne jaamukatu yàlla la waaye waajuram gërëmu ko waajuram daf koo xarab te ci teyeefam la jaamu yàlla gi mu jaamu yàlla ak ngëm gi mu gëm dana dox digganteem ak safara waaye du dem àjjana nga xàqi waajur lu diis la te waajur bi nga xam ne yàq nga nelawam ba tàyyi tuur nga ko sobe ba tàyyi sonn na ci yow ba tàyyi li mu def ci yow mënuloo koo fay nga fayee ko wan ko gannaaw ak sàggane ko ak ñàkkee ko teggiin li nga jaamu yàlla lépp du la yóbbu àjjana dana la fegal safara waaye doo dem àjjana naka noonu kon nit nga xam ne dafa digg ci jamono boo xam ne yonent ñëw na ba dem ba lam jàngale woon yu ca bari xamatuñ ko te beneen yonent ñëwagul mooy ahlul fatrati kooku itam ku ci juddoo ab yonent ñëwul ba nga dee suñu borom du la yóbbu safara ndax wa maa kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasulan du suñu borom nee na du mbugal mukk ba nga te ne yónnee yonent gannaaw yónniwul kenn ci yow lu la lakk waaye doo dem àjjana ndax jaamu woo yàlla naka noonu itam fi nga xam ne woote bi l'islam bi àggu fa ay réew yoo xam ne nit ña fa nekkoon ci seen jamono dund nañ ba dee woote diine ak si wu fa ñooñu itam jaamuwuñ yàlla ndax benn yonent ñëwul xamal leen diine duñu dem àjjana ndax jaamuwuñ yàlla waaye duñ dem safara ndax yàlla yonent woowu leen ñu bañ yàlla woowu leen ñu bañ wax xamaluñ leen ñu weddi naka noonu itam dañuy wax doom ji nga xam ne judduwul ci yoon mu jaamu yàlla waaye kooku ak ñooñu ñëpp wax nañu lu leen mën a laabal ba ñu dugg àjjana rawatina doom jooju ñu ne koo xam ne ak nga ci maqaamu xutbul xaws wala maqaamam wakiil wala kenn ci imaamaan yi wala ci awtaad yi wala ci abdaal yi wala nga bokk ci siddiqoona yi wala ci abdaal yi bu kooku àndeeg yow julli loolu dana ko laabal ba dana mën a dem àjjana wala mu liggéeyal la wala mu ànd ak yow tukki wala mu ànd ak yow dox wala ngeen jekkiwaale wala mu yónni la nga dem loolu dana la laabal ngeen ko seetee yaakaar naa ne murid yi daañu ko gëm tijaan yi daañu ko gëm qadir yi daañu ko gëm ndax Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ko Cheikh Ahmad Tijaani wax na ko bu ngeen seetee téeram boobu Jawahirul Maani da ngeen ko ci gis Cheikh Ahmadu Bamba it wax na ko ci Maxaaliqu Niiraan lim na ci ñi nga xam ne duñu dem àjjana duñu dem safara ci juróom-ñeent yooyu le waaye ñooñu bu ngeen seetee Jawahirul Maani boobu da ngeen gis ne kookuy kat kenn ku bokk ci borom garaat yooyu mën na koo laabal ba dana dem àjjana kon ñiy weddi rammu yaakaar naa ne mooy ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñooñu ñëpp ay nit ñu xamul woon dong lañu woon wala ñu ñeme woon yàlla di nax mbindee fii boo xam nag da ngaa jàpp ne Abdul Qadir Jilaani Ahmad Tijaani Ahmadu Bamba ak ñeneen ñi demee ne ñoom ñëpp ay nit lañ ñoo xam ne dañoo umpale diine te diine du lu dul li ñu bind ci téere yi rek nga ne kenn mënalul kenn dara kenn mënalul kenn yóbbu àjjana te nit mën a fexe ba nit di nekk yonent xanaa def nit yonent moo gën a jafe def nit de yóbbu nit àjjana te Muusa bi mu ne suñu borom a Haaruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri kay nusabbihaka kasiran wa naskuruka kasiran innaka kunta bina basiran Muusa bi mu ñaanee suñu borom na Haaruna nekk yonent bi mu delloo ci kër ga fekk na Haaruna nekk yonent xanaa def nit yonent
moo gën a jafe def nit mu dem àjjana ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yadxulu fi shafaati rajulin min ummati mislu rabiata wa mudar man daal dama defe ne ñiy weddi ñooñu daal yooyu daal mosuñoo jàng dara xamuñu dara ndax loo xam ne yonente bi saxal na ko alquran saxal ko hadis yëpp saxal ko mu nekk ci téere nit ñu baax ñëpp ku ko dindi yenu nga responsabilité bu rëy ndax yaakaar naa ne nit mën nay xamle di waare di yeete te bañ a gàddu benn responsabilité waaye génne nit kenn nit ci lam nekkoon te xamuloo la mu doon te wóor la ne yow yaa sut ëpp xam-xam ñi nga xam ne ca ñooña la nekkoon nga génne ko ci bu ëllëgee bu la poñee ne la naroon naa texe ba ma nekkee ci béréb sàngam nga jële ma fa te yow yaa ngi ni amuloo dara tane woo ma yaakaar naa ne boobu responsabilité ku ko nangoo gàddu ñàkk xam dong la suñu borom tabaraka wa taala dafa amee ay secret jaam bu mu ko yéene jox la ko te kenn mënu ci dara te aju ko ci lenn lu dul ci coobareem yàlla ñi mu sàkk def leen yonent ba mu leen di def yonent jaamoo buñ ko defale buñ ko dara ñi mu def ay xejjam noonu ñi mu def ay yéefara ki seytaane tooñe guñ ko woon defale guñ ko woon dara defaguñ ko woon dara ba mu leen koy def kon suñu borom ci coobareem lay def bu ma xamul dara ne kenn xamu ko réer naa bu ma tëlee dara ne kenn mënu ko réer naa bu ma amul dara ne kenn amu ko réer naa képp koo xam ne yaa ngi wax ne kenn mënalul kenn dara wax nga lu réere waaye nag da nga ko mas a xam ci bis boo xam ne xam nga dootu jëriñ dara bu keroogee xam ko dootu jëriñ dara